Djokou TV, la télé de la jeunesse. Aje Bayfal bangi siaré, aje Bayfal bangi bégé ñep bodum bay aje mbokk yi sinan Djokul TV Bayfal bang leen di siaré wat bu baaxa baaxa baax aje mbokk yi nak ñu ngi fi nga xamni mom moy teungëj waye nek ci fi nga xamni mom moy ciixo waye nak buñu gisé e photo bi nek sama ginnaw rek ñu xam dañu nek ci bëssu papa yadd muy ab Bayfal comme niñ koy waxé rek mbokk yi nak ran yémok 3ème édition muy le 3 août muy bëss bo xamni ni et ken du ko fatte ci aduna et muy beus bo xamni ni wax nañ len ko sa buñ ci jégué rek sel ak sel ak ñëpp di wajalat et mu nekkon ab Bayfal mu nekkon ab jambar deug et mu nekkon gour yalla pire mu nekkon ko xamni ni wax nañ ko et nit ëpp nako ma xama et nit ëpp nako daraja et nit ëpp nako xaliss way liko yalla may nak yombul ak Bayfal mo koy may ak talib mo koy may mbokk nak ñu ngi fi nga xamni mom moy joxo nak ñu and ak Bayfal nak et wajal li nga xamni mom moy bus papa yada gis nga bus kalamé légui ken du fi xet ndax teunga jep ñom ñokoy uissé way c'est que job dang may top rek après mo waxtan ak ñen ño xamni ni ay fi lañ nekk di wajal bëss bi way xamna kiñ koy tambalé nak mom moy yag bi nga xamni ni mom mu jité xalé yi yag bi nga xamni ni danaka é lepp rek man nañ ni mom la mu and ak nak wa aduna zéro bakkar way c'est que job dang may jël nank nank rek mo waxtan ak ñi nga xam ño nekk fi yépp c'est que job ma ki nga xamni nak mom moy é boldo ni ko nga xam ci cheikh ndoy numéro 2 é mu nekkon nak xaritu papa yada mu nekkon nak wayu papa yada e ndax fep fo doon gis papa yada dang ko fay gis ñom ñaar ño andal biñu nekké xalé ño dugono ci bir lamb e man nañ ni dé moy taxalé mo papa yada danaka bëss bi nga xamni ni ci le papa yada défé sogam bi mu yéma bëss le 3 bi danaka ci mom la joggé sax soga dem famuy dem ndax mom papa yada am ñoon dara dox won ci digg na ñom ñaar mu nekkon xaritam nekkon leppam ma nglay xiaré cheikh ndoy numéro 2 di la jox sa wacc way bu baaxa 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 baax assalamu alaykum baro ñu lay fay di la jox sa wacc way yow tamit waaw di la jox sa wacc way di nuyu sa cameraman bi waaw di nuyu gaay tew fi ni yeb waaw bala ñuy dugg ci débat sa dañuy ñaanal papa yada assane diop yalla suuf wo yeb ci kawam yalla aljana doon kërëm quoi amin waaw yalla reccu limu doon ñëwé ci aduna fi yalla nga fi mu nekk gënal fi mu joggé ci barki sayidina muhammad waaw cheikh no numéro 2 ndax amna lo umpo ci papa yada papa yada baro yow papa yada xam nga dara umbuma ci mom yow xam nga lolou sax parce que xam nga ne manax yow ah mom surtout manax mom fuñ daan dem sax da lay wo tegal la nga ne wa li wa jarna dem lamb bi jarna dem lamb bi jarul dem di do non nit ko xam na ni nitu gaay la won nitu ñepp la won quoi mo tax bes bi ni xam nga li manul ñaaka maga ndaw goor jigen ñepp dañuy ñew tewé ka dika ñaanal ta janaka chaque jour gaay dañ koy gëna ñaanal waaw dika ñaanal tamit fi mu nekk xam nga yalla naka gënal fi mu joggé daal papa yalla limu gëna marqué ci mom moy ndaysan ku bëggoon ay xalé la xalé ndaysan ay xalé nonu mu mel non man non la mel danaka ñun suñu mbir ay xalé ngeen di gis après magi doga ñew te xalé mom dafa ne képp ku muy wuyse rek nit ku baax nga mo tax xalé la wuyse kon mom li nga xalé yi bëggoon rek te daanu daw xalé yi man lolou dafa man neex ba tax na bokk na ci li ma gëna mark ci mom ak xolam bu rafet bu ko yalla may nak waaw et des fois bo tok bu ci yag da nga gis image papa yalla wala natalam ci lan nga yeg ci peut bo fa gis waaw papa yalla sumay gis natalam ak ay image ak ay cadeau damay taw boy nan len papa yalla deena way cadeau deewul ndax kulluhum aduna fu way dekk ci aduna yaay jël ay waxam tay diko monde say business ci jangale aduna da bamu koy wax mi ngi dundu bamu ko waxe kan nawlo won lamu wax et bamu dewe lañ xamne ko ki lamu waxon non tay lolou moy aduna man lolou dafa ma yem ci mom papa yaade deena
mais xelam deewul ay cadeaum deewul ndax chaque jour ay cadeaum mi ngi ci aduna ndessal kon koku deewul de kon koku nit ñi du gaaw gene ci xolum nit ñi ndax chaque jour nit ñi ngi jël ay waxam kon koku mbarum bay nit ñi mënu ñu ko faté ndessal limu ligéle ci aduna quoi barke sayidina muhammad ndessal nit lim la def rek nga xey def nit fu la tollu rek nga xey tollu da mom dañu tollu won fo xamantene ni moy manam doomu adama deug fofu lay tollu nitam ak nitam moy manam duñ nebbo duñ nebbo ci dara walu entraînement wax walu ñew heureu nelawon wax lepp papa yaada sa yu joge entraînement 5h du matin lay dem entraînement bu joge entraînement du dem sax galen suñu koñ bi lay ñew te ko galen mo du fay mbeu fa lay teud nelaw bala mu yew bay faal nañ ko jobal ndeke ma lepp ci ba waaw mom amul won nak nebbo ak ñun lepp lu mu doon def lu nekk da ci waxtana ak mo xam mu baax mo xam mu baña baax waaw te ñun mom ay bay faal lañ lu baax rek lañu dund te jëm ma joy non lool la yag du dund lool la ko ñepp xamé waaw bo ci mom ñu ngi kay waajal xam comme chaque année rek xama sa waye mom xam nit ku ma galawon mo motax xam beus bi mom mënul mel nenañ lu comme ni xam gaay nak ñu ngi fi waaw lijeent nañ lepp li xaar xam di ñaan yalla sunu borom def ci xewal ba affaire liñ ci sentu yeb mu deme nonu quoi waaw lepp ci jamm rek nga da mel li beusu asan brand bi nak da mel li dafa gëna yok non beus bi mom chaque année mom beus bi mom chaque année mom inshallah mo xam naan day gën di yok quoi parce que amna ño xamantene daaw teewu ñuko won xam nga du dewe ne tam amna ño xamne tam dañ ci gëna yokku ci muy gënd yaaru parce que li du bësu koñ xam nga du bësu gaay ni nak bësu wa tëngé gi yëb la té nekatul sa bësu wa tëngé wa Dakar gi ak Sénégal gi bu joré ñëpp kay waajal mo motax muy démé ni sa kan quoi wala organisation bi est ce que yomb na non non yombul dé ci ndagu melni boko xolé xamna yombul gaay dañ ci son xam nga li jënd ñen ñi tamit jappasi bu baaxa baax ba tax mu mëna démé ni quoi waaw est ce que des fois yeen ci bonne volonté ak yeen ci autorité ñu ci duggal seen loxo waaw xam nga duma né ñëpp nak mais amna ci ñen ñoo xamantene mom bu bëss bi joré dañ ci japp bu baaxa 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 baax waaw ñen ñi dañ ci japp bu baaxa baax xam nga ci ta ngeec Assane Diop man sama exemple la tay ndax kaddu mi bayyi fi bayyi yépp man dama koy top dama koy dundu ab baye fall la won nit la won ko xamni ni dañoo won ginnaw sax ñu ci ko xam yalla ko suñu borom yeureum te xaaré ko aljana man Assane ci dundam dafa am lu bari lo xamni dama ko participer ci dundam lool nak mom momako won nak motax ma dund ko mom Assane Diop mako ndeuk yobbu ci radio mu def émission Modou Mbaye muy baye balla mbok Assane Diop mako joxe kerel groupe WhatsApp fan club sama xarit la won sama lepp lon tay amna image yu bari yo xamni gaay di gis mako photo won wala mako video won te bobu xamni won sante Assane dañu won ginnaw sama xarit la won sama lepp la won mako ñaanal suñu borom yeureum ko xaaré ko aljana ci barki mam Cheikh Ibrahim Fall tay dal wax deug yalla suñu xol lepp toyna ada kay ñew jeureuf Cheikh Diop ata mbokuy Sénane Diokul TV mbokuy nak xam ngeen ne bësu Assane Gorane bi nak dafa ala dawmi comme niñ joxe gis ngeen soxna yi sama ginnaw ñi nak ñok Assane danak du demone bolé ci dundum lañ doon and ak mom and bu rafet ci dundum lañ doon jëflé ak jëflanté ak mom jëflanté bu rafet ndaysan ñu gore lool nak Assane tay nekatu fi waye ba légui ñu koy gungé Assane nekatu fi waye ñu koy taxaw nak fep ma jossu kenn rek ma bayiko mu présenté wu ma bayila nga présenté wu ak mbokuy Sénane Diokul TV rek ni goro bi salam alaykum ginaaw bi ñu julé ci yalla sante sayyidina muhammad sante borom touba sante ki nga xamné tay ji mo waral bëss bi Assane Diop tay ji bëssam mën ta ñaka baña melni ndax tay ji Assane Diop su ko nit ñi fayé ndax lebalu kenn lu bon tay ji li ko nit ñi wuy si ni mom moko liggé ba paré baka fi tay bari na ño xamantene yalla def na li gën mu amuñu li tay ji wa zéro bakkar ñom fi chaque année ñuy assurer di def luñ mën luñ mënul yépp yalla dañu ci jappalé ba ren ji di 3ème édition waw ren di 3ème édition da bañ ko commencé ba légui yalla ñu ci jappalé bu baaxa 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 baax ñi fi ñew ñëpp tamit ñong leen ni déggalu bu baaxa baax di content tamit ci ñom ci liñ ñew fi ndax mënon nañ ko baña def mais ñu bayyi seen yitté yépp ñew fi ndax kan Assane Diop tay ji su fi ñep nekké mobilisé Assane Diop tax da bañ ko commencé ba légui yalla ak ñuy jappalé di ñu doolé ba chaque année muy gën di yok daf ñuy war dañ koy bay rek mu présenté mbokk ci Sénane Diokul TV suñu kilifa
suñu lepp ñu ngi lay jox sa wacc way bu baaxa baaxa baax ñu bay la nga présenter wu ci Dioku TV. Ah salam aleikum mbokki tenge, salam aleikum mbokki département bi. Ah wa Dioku TV nak ñu ngi rafetlu sen liggey ci tenge di am contenté ci télé bi nga xamni lepp lu xew ci lu baax rek buñu gesto gis fa Dioku TV muy télé bo xamni nak télé bu am solo la bu saf nit ñi tay ji nak ñu ñew ci suñu bisu rak suñu bisu bo xamni tay xol bu fess dañ fi ñewé waye lepp yermande la muy suñu rak di Assane Diop yalla nako yalla yeureum te yexanu tan yag ko ñaanal ginaaw yalla buma téwé fi yag mar motax mu ñew fi muy sama xarit di suñu lepp légui la joggé sama place ma and ak sama xarit bi di as ni mu ni ma no meuna def rek ñu yegg ci bëss ba té nak lool mo no war ndax buñu dëkké te ngeej ñu nekkando won fek mom ba mu dëbbu ah buñ ko day ñaanal ñu nekk ay nit dëkk ci dëkk bi ñun mëna def bay suñu té yépp ñëw fi ci bëssam bi bu doon ben 30 minutes lañ fi def sax di nañ ko fi def wax dëgg yaalla di contant ci yag mar ak ñimu andal xalé bay fall yépp ñu ngi contant ci ñom ndax li kat mom lek lañ ko déssel mu genn adina gaay bay seen yitté yépp diko ñaanal ah yalla nako ñaan gi égal jox égal fé mu nek yalla nay jot ci ñaan gi té wax dëgg yaalla nga genn adina say rak rakan ak say mak han ñepp di la ñaanal ah li ku sañan am ko wax dëgg yaalla boy yalla leen yalla kartanal yalla doole leen ba sak ané ñu fi tew diko and ak mom diko ñaanal ndax Assane da doon nit ku bax da doon jambar ci limu doon yëngu mbeur la woon waye du woon mbeur mu yaafus te bu ma sa jog rek te nge jep jog ku mel non nak bu genné adina ci genné adina bo xamni wax deug yalla ma nga sax aljana mom ndax Assane Diop accident la def te accident ak deg lak kep ku ci genn adina rek ya nga aljana ñun ño kay ño fi ne diko ñaanal Assane Diop di mbeur mo xamni nak département bi ak Dakar ken musuko ci yeb mbeur mu meussa jakar lol di nga respecter Assane Diop di nga ko jox cieur du won yafu ci libe def barke rasulullah bi ngay dugg ci legi gis joxoni mu mel gis tante bi gis xalé yi e la nga yek no sama yaram dafa daw damay wacc auto bi mané a sama xarit bi ma dem sama yaram daw na xolal xalé yi liko top té wax dëgg yalla nga genn adina ay xalé yu ndaw yu nulli jël décision di la ñaanal sak ané han légui bi ñëwé estat ndaysan babakar ndjay ñu jox ko drapeau bi han jox ko poster bi mu ñaanal leen mu ñaanal Assane Diop sama yaram bi dafa daw ñu dem ci wa asak de ndar gu ndaw tal leen poster bi ñu ñaanal Assane Diop lool sama yaram dafa daw mu wacceti fi jox ko gis ay xalé yu ndaw xam nga li kum top xam nga té ay xalé yu ndaw rek la fi gis mu woné ni mo li mo lay won ni bax rek mo am solo té Assane Diop liggéey na ci téngé lo xamni kenn dootu ko faté monument la fo romb ci tali bi mom lañ fa bind mu xamal sékanté won ak wa téngé gep jam motax dama koy wax jeune yi may leen ku fi way nek rek ngay mbeur wala ngay way kat wala ngay communicateur traditionnel wala am lo lepp lo yëngu rek na nga am ak nit ñi jam pour bo dédé lu melni tax ñu sérel lako amna ñu genn adina ñu bari fi téngé ken defalu le lu melni waye bass bi boko gisse xamni xaliss bu bari la ci gaay ñak han wër diko majal diko ñaan te kun dem nga yëkëti xaliss joko sama xarit bi légui yag dafa ñew mu yëkëti tara nga jox ko te lepp bax ak sékanté ak nit ñi jam motax ñu def ko Assane Diop dal ñu koy ñaanal di ñaanal nak Dioku TV télé bu mag bala nga ñëw ci Dioku TV en tant que porteur de voix et yow nga xamni ce message ñëpp dañ koy déglu et yeen ci autorité yi ak yeen ci bonne volonté yi nga xamni dafa xalé dañu sonn pour gis leen et bonne message nga leen di lancer ci bëss bi non dama leen di lancer comme mom bu fi nekkan kum sollicité bu amé combat dang koy jappalé comme que nak deudul na nekatu fi bisam bi rek la am bisam bi la ñu ngi wo autorité yépp ñu ngi wo autorité ñu ci duggal seen loxo bisam bi ñu fonk ko bu ñëwëté ku am sa ciép wala sa dawlin han wala sa enveloppe bo xamné war nga ko mëna joxé ci jappalé xalé yi nga jappalé leen ci lool mom day yoon nañ ko wara taxaw bisam bi mom rek la fi déssé ak ñaan rek la fi déssé té xalé yaang koy ñaanal nañ leen di dolel autorité yi té ngeej yépp bayuma kenn nañ leen koy dolel ci bisu Assane Diop bi lepp lu xewati bus bu ñëwëté ñu jappalel ko dolel ko
soutenir ko bam xamni carrément yegni soutenir nan ko fe mu teud ne mais na contane na bu baakha baakha baax yalla yalla yok xewal sama rak ji merci beaucoup ele grand as ñu lay nuy bu baax di la siaré di la jox sawati bu baax et di contane nak ci yow bu baax et ndax ñun asan kessa luñ am et buñu gisé kuy jël dërëmum di ko ci bëss asan rek dañ lay fonku dañ lay jox sawati way bu baax baakha baakha baax aji nga nuyu mbokk yi xamni san jokul tv assalamu alaykum mbokk wa tengej ma lay nuyu di len jaajeufete premier jour bo gisé télé bi korok sama xol dafa sédd guuy vraiment mo ñeu gisi may sama doom nday bi parce que mom dafa lañ plus de 25 ans day lay damay dox sax ñu jowalé nan xanki ay ma nga rak yeen barka nabi mustafa waaw motax corona mo leen bu leen séné ma laaj télé bi ñu la télé bëssé ak di ngeen di def vraiment mu jaar yo lol tamit sama xol sédd lol mané ci la ni may sa ñi bu leen fi yalla dimbalé fiki at rek fik un an la comprends nga lim deug bu sore machallah parce que tay même tay bu dal sa tay li ngay def ni tay yombul tay xam tay li ngay def yombul tay da ngay baye tay sing nit yi te yeb ñew tok fi ken fa yulun deureum mais da ngay xamni ki do mu tengel la wa nga mu jaral la sa ken ki yeb ngeen ñew tok fi di gérer waaw mais nak ngay dig ñaan lay yalla guddu fa rek wër yeena xam li ngay bëgg ci radio bi yalla ñu fi yalla def bo man maysa parce que li mo doon wax lepp sama doom nday wax nako dafa yag mom dafa nek do mu tengel nek monument tengel mo tax ñun tay bisé mi tay ñu amuñu tay lu ci tit comprendre instant yi ni yalla mo xamné mais ñu bu nexé ni papa ya dé mo ngi aljana bu nexé lolou dañ koy wax comprendre mo tax ñun amuñu garouti parce que sax mais dafa wax lu am solo boy bi dafa gën aduna mais chaque jour que j'ai fait groupe bo dem wala fo monter dem no def hein buñ waxtane na mbeuri tourum da nga ko wax kon donc mom lool mom moko liggéey tengej motax mbeuri yépp won nañu xol ci papa yag ko ëlëk bis ñu fi jogé ñomit ñu am comme bis bi rek motax man vraiment tay sama xol dafa fess quoi sama xol dafa fess sax na leen gërem na leen quoi tam man nak quoi di wax ay wax mo mais sama xol sen lool jërëjëf jërëjëf contant nañu jërëjëf sa kaw sa karam nak jërëjëf ay jërëjëf sékki jëf grand as ñu ngi contant ci yow bu baaxa baaxa baax di la ñaanal jamm nak bu baax et li nga wax ci yagamar nak lolu aduna yëpp ñom ñokoy sédé et li nga wax ci yagamar comme niñ ko waxé légui aduna yëpp ñoko sédé ab Baye Fall la yagamar et ku baax la et tay bosu assane bu tollo fi amna lu am solo wala mën nañ lu ci ëpp mom moko jé et ci taxaway bi et ci pass pass bi ak ci yegg bi ak ci lepp wax deug yalla ñu duñu wax kenn ya baax et deug suñu ci ak baax ñu dañ koy ñaanal bu baaxa baax muy yagamar et ndax li nga xamni ñoko waron def et li nga xamni ni ñi gëna jëg asante ñoko waron def lepp mom moko def barke Serigne Touba Mbacké et ñu koy ñaanal bu baaxa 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 baax et mënu ñoo ñëw ba fi nak et di wax ci bu asante di wax ci mom lolu xel nangum ko sax quoi yag ñu lay nuyu bu baax di la siaré et di la jox sa waccu way bu baaxa baaxa baax wa bo do ñu lay fay di la ziaré yow tamit wa di la jox yeew sa waccu way yag tay bima dugg sé fi légui man rek barke Serigne Touba Mbacké sa mërëm dafa daw et ndax dama fay gis lo xamni ni xaatuma ko won et bus bi ran ak bu daw dañu am surante bu baakha baakha baax taxway bi et bonne inspiration ngeen am ci li wa boro bala may ñew ci lool damay wax lu ndaw rek moy nañ baye gaay yu baax ñu jema yaax nañ baye jambaare yi ñu jema yaax nissan nit boy jëf lo mënul boko encourager wul wul ko décourager lo dedet man bala may tambali lool lay ay wax la wax nak waaw nga ni ñewat ci nañ baye gaay yu baax ñu yaax nañ baye jambar ñu yaax nit boy jëf lo mënul jëf boko encourager wul wul ko décourager lo ay wax la wax nak deug lool amna solo waaw lool amna solo comme niko yaga waxe yow mi nga xamni ni li yaga man ci bëss bi mënoko ci bëss bi waye baye ko waye ñi jamm rek lañu ci bëss bi ñi bëss bi utuñu ci xaaliss utuñu ci dara ndax lepp luñ ci am ci bëss bi lañ koy delo kon nak Baye Fall baye gaay jëf way ñu lool ak lañ lay ñaan jeuf yaa bodo bes bi waaw ni mu tollu la rek wa borom bes bi la ni mu tollu la rek waxon na la ko daaw na la ki ay mbiram day gëna yéme waaw te loolu lañ tambalé di gis fu nekk ni waaw ñi ngi santat borom bi bu baax bas biñ xeyé wacc lañ ko kamel xam nga mbokk talibé yeb ñaanal lañ ko waaw suñu borom yërem ko ta xaar ko aljana demo ngeen kër yaay boy wa demon nañ kër yaay boy fa lañ jëgë ci sobo sax waxtaan ak mom waaw ñëwaat fi ci bas ba aye Serigne Diop mang lay contane bu baakha baax ate mbokk yi ci nan Diokul TV mbokk yi nak ñu ngi fi nga xamni mom moy Diokul nek ci keur ñum Assane Diop ñu gën ko xam ci papette numéro 2 mbokk yi nak Thioxla jogue legi waxtan ak Baye Fall yi waxtan ak Yaye Fall yi fa nek yep mang fi nga xamni ni mom moy keur yaayam
et damay dugg ci bi rek waxtaan ak yaayam et waxtaan ak ñi fi nek yépp waye amna kenn sama wét sax muy Nour et bi nga xamni man nañ ni et papa yada buñ ko xamé ci lamba ñi ñoo tax ndax ñom ñoo xër ci bir lamba et ñi ñoko ndika jox sër nek ngembul bari ji tay lu mu nek ci lamba rek ñi ñoko def dina waxtaan ak mom waye dina waxtaan ak ki nek sama ginnaw nak muy Ousmane Diop bi nga xamni bimu nekké xalé ba légui mom lay andal waye Seka Diop bala may sori et crade design bi nga xamni ni mo ñew mo défar li moy 17 bu rafet moko défar ba mu rafet indil mako crade design mang koy contane bu baaxa baax diko ñaanal jamm et diko ñaanal tawfiq ye ñi nga xam yene wajal safar gi ak magal Serigne Touba gi dem leen ci crade design keur mbay fa la dekk mu défar leen lo xamni ni amul fen numéro téléphone crade design 77 la 499 93 63 mu defal len lo xamne ni amul fenn dox gis fenn cradigène jamm ci yow mo frère ati Youssou Ndour ma ngi lay nuyu dila contane bu baax dila jossa wacc way bu baax bon ñu ngi lay fay ginaaw ban santé yalla julli seyna wax ak sant suñu waju di ñaanal suñu papa fu mu teud dina ko fu mu joge di ñaanal nam ci yalla si nga xamne moy papa yaada nga ñaanal aljana fi dawsi di nga ñaanal mbolem julit bu xamne rek da nga deggu di ñaanal baye kader ndjay mi nga xamne mo fi joge demba xamou diga jala mbok yepp ñaanal Assane Diop tam famu teud deug yaalla suñu borom ñaanal ke yaalla yeenam ko de jegal ko xare ko aljana la Assane li yombul nga joge fi lu mat ñetti at ana ba nga fi joge sa bu ñewé ñepp diga wajal ñu defal ay t-shirt xama yaam wacce kamil ay xaritam wacce kamil xamou deug bepp dal diga ñaanal kon Assane amna lu bari lu mu non representer fi ci teungej kon Assane ñu ngay ñaanal yaalla rek mu yegalé ndom aljana ndax Assane so mo waye ci mom man dina ci sawara tontu leg dama bëgg nga ñew ci xamna ni Assane sa kanam la jangé bëré bëss bi Assane di jëk ñew fekk leen fi gën di entraîner bëss bobu lo ma ci mëna faté non ma ngi rappelé ay débem terrain jaayen la nek terrain jaayen sa mom bo xolé Assane football la gënono bëgg sa ke bëré bo xolé ay débem ndaysan terrain jaayen la commencé ma ngay rappelé bu baaxa baax mom Alpha Ndiaye ak papa Gina ñoo départando ay mo job zambala xam nga ay ki nu mu tuddu ki ay ki cheikh merci ñoom bokk génération mu nek na xala bu mëna bëré billahi wallahi xala bu mëna bëré may rappelé ko rek jamono bobu Assane tejul fen ben grand ñewon écrit ba tek fa 10000 francs papa ya daay tok poids lourd écrit bi ñepp gi tok kéro Assane ñepp la daan jël 10000 ma ngay rappelé kéro mo abdou gay bo xalam ndaw bobu kenn xamago abdou gay la beurel final danka mu nekkon nak mbeur mu yene ñep Assane tay dama lay wax ben affaire ci mom Assane bo ma sa na anda mom lamba yow nga daanu tay do ko gis ci mbedami muy taxawal da fay melni mom mo daanu mu nekk ko xamne tay beure na ci arène bi 8 combat ya xar na len ginnam musulallah souf bo xole dernière lamba bi mu jël fi nak bi ñun ñoo ko teggoon man cialaw badou mbay ak karim ak yow mi badou mbay ak karim ak bay dem ñoo teggoon lamba ji fi nak kéro champion yeb ñew nañ kéro ma nga ñew fekk fi mané Assane lima gis ni bo beureul nak bi day dem mané ma mbeur nak bi mu mujjé beure nak bi mu mujjé gagné fi mané ma mbeur jokul bëgg na fé beure mais nu mu démé la quoi ngay beure ba paré lamba ji du yegg mané Assane bo beureul tay lima gis ni poids lourd yima gis so beureul billahi wallahi lamba ay ñaaw bab ka baba beure ma amul ben problème suba dina tak ngem da kéro bi jamal dugg ci lamb ji fi non kéro kuy doomu jokul contane nga bu mu duggé ba samp badjim bi non baru li nga xamné mbeur yeksé na non xala bu mëna bëré nak bu mëna bëré ala mëna bëré Assane nit mënu ko natalé ñun ay mbeur lañ né man dama nga yow yaay roi bi yow roi des arènes rek la gis yow motax yow ku sonnon ci Assane nga Assane del entraîné bu bëggoon nak limuy def ko deug yalla mon lu dul ñaanal ka tay Assane xeyna ni rek la mënono démé ci mom ndax Assane wa deug yalla Assane du sigi xol nit Assane du sigi xol Assane lén rek moma gëna remarquer ci mom tay so lañ jotté won ni mu xamné mom tay mo la togn dina ñëwal ba ci yow gane la saway bal ma wax té lolu yombul mu nekkon nak ko xamné don nañ andax mom mais kenn mësumul gis fu mu ciowé doom adam ci écrit bi mësul am bon nim fi nekké bon nim fi joggé bëggoon limay def mu jëlon bopam tuddé ko papa yaada wat deug yalla ñu koy jalé wat papa yaada bu ba papa yaada jour bi Assane gaño man en personne ma ko témoin kéro goor gi da doon joyo bo wa kërëm sa dañ ñoon xalaat sa goor gi yalla bu mu top ci ki ndax fièvre bi mu fièvre mu nekkon xalé bo xamné la ñëpp ko bëgg mënon nak limay def nit daxu ko bëré
may rappelu ben bus ku de assassiner man damay paral di jaar fi tout temps man suma dan dem geej ba terre sa fi lay jaar ben bus ma romaga muy dem def lañ assane ma mom ñoo ñëk and ak ci serreur yi beure simple kéro duma ko faté man lool man lepp lumay war rek dama koy jël comme témoin ñu ñëw kéro selemele moko daan mom selemele mi mo daan assane diop ñi ñi bisu yoon mi di waata entre champion champion mune mbeur mune won na mune ma no buñ démé li al li lañ wara yok parce que serreur yi ma gis ni no ñun bëré ñuy bëré daanu daanu leen ñu liggéey ci loolu lu bëré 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 motax bi mu duggaté seen biir ñew grand off ñu téggon fa 1 million kéro ñëpp la daan seen doole wër ko ndom boy bi talone ko andi ko ci kanamam hasan bala gëna danger sax muy bëré nga wër ko ndom barki alquranul karim manam hasan ni mu mënonu bëré dafa ëpp tek ñaari tanka yu lay bëré loxo hasan ngay gis mbeur muy bëré loxo bëré tanka ha lepp lay bëré lepp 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 amul moy lamba mo do xalé bi dal bétan ñëpp dal li bétan ñëpp mais dal li nak la mënon dem wallahi azim bu fi nekkon ba tay roi des arènes lay gisi mom e kaddu yi nga xamni mom lay sindur yëkëti amna solo e limu wax yépp lu mu fekk la waye ma nga keneen ko xamni ni waxna ko légui ni danaka mo asal ño juddondo e danaka magndo ci ben koñ e dara azim diop umpu ko muy ousmane man ma ngi lay nuyu di la ziaré bu baax di la jox sa waccu way wa baro bay fall bi ñu ngi lay ziaru baax di la jox sa waccu way di la bëggé waat bu baax baax di content ci liggéey bi nga def vraiment rafet na lool wa fi ñuy déggé ñom modou mbay ax gaay yi ci dess yépp wa fofu lañ lay sentu amana sa yexé nga fofu wa yola dal yola ñuy safo dal di la titéro comme ñu ka lan défé ci sa way rek wa amuñu keneen ko dul yeen xam nga bo ñu joggé di sonna ci mbiri sa way xam nga day mel ñun ngeen kay défal amana yow si nga bok ken mo lesse gene mais am dama gis ay session am nga diko def chaque jour manam day wone ne mu ci sam xel ba legui quoi te top ak nit diko jappale bu mu xey wan la ginaaw nga jël lol teeka ba legui lolou gor rek moko man mou lay ñaanal ci lolou dila ñaanal liguey bi jëm kanam bu wéré wér et dafa melni legui bi ci ndour di wax limi wax yeb dang ko fekke ndaysan waxna deug nak ni wa fi ni yeb lu am la asan ko jox ñep cieur la mom dama koy nuyu passage moy sundour parce que sama grand frère la ñoo bokk ben mam sama côté papa nit ko baax la nit ko ñaka kiñal limu wax fi amana mo naka garder pour mom bañ ka wax parce que kim koy waxal amana dem na bu ko neexon mu garder ka mais li wax ci hasan hasan lo wax ci mom rek amna lo bay nit ko ñaka kiñal la man limu guddi guddi yaay man dama sédé al chaque jour day ñew sama nek limu fu afu ma la dem limu guddi guddi ya wax naka legui fi ci ka sédé ci kanam nit ñi sa yu amé combat bu xosé bané combat bi tak combat bi jonne asan sa yu jégué entraînement mu ngi soom nek falay final nit ki nak baye kërëm nga kër yaayam bi xam nga né mbarna suñu kër ñaar ba ñëta mu baye fi neegi fi nek yépp yaal xër ga ci man mu ñëw di final ak man asan boy bëggul dara na xarima baru bakki serigne touba may wax ci asan sa sama xol day toy quoi lan mo la gëna marqué ci mom asan li mo gëna marqué ci mom moy mosuñu teud guddi te duñ waxtaan quoi asan nit ku daan yedd nit la luñ dañ waxtaani asan dañ daan waxtaan mu dima xelal naman ous aduna bo fi nekké defal nangam ak nangam sak instant mu lay xelal ci lo xamanteni manam du avenirum lu lay jëmele kanam la yaw man asan yu beul dessi daan waxtaan ak man naman ous liggey bo ci nekké man moma duggal ci manam mitam mason yi ma newon teyer la won di liggey mais manam taxagi mu tax ak beugi mu beug mo waral mu newon sa yow may xeyete dima la fi baye daan xey ñew yema ñu and santé sinde jaayam souleyman ak dawda daan dem ge daan liggey ma sama boy ka beure après bi beure bi commencé xam nga rek ba mu tollu ci fena fi man tuka boole yoy non yep après si lañ nek man nga arrêté santé temps en temps muy dem geej waaw bu xey dem entraînement ñew nek ci yimu wara nek boole ka yari pita xamax yoy jour biñ la annoncé na la hasan den na te duñu wat baro bes bo lol garano ci man luma ko faté mo bo may andal na sama copain sama dom doy papa djagn ñu djégué ndjayen sañu kër passé courant si ni mu daan nekké man si lim mu daan wax buñu teuddé mu baye am négam ñew teudd ci man di waxtaan ak man luma am andi day ñew sax andi walé mbuss djégué bétuwar ñew néma sa acca naka dal affaire yoy nekk ni ko am déna baru man ay mbiram ngaay asan dañ na dal ba dem dañ koy ñaanal rek waaw fi mu nekk gënal ko fi mu djégué aje mbok yi sinan djokul tv mbok yi niñ ko waxe legui rek ñu ngi fi nga xamni moy keñum assane diop ci djokul way nak
ma fekk fi ñoo xamni samay mag lañ ki mom sama lepp la danaka moy ki ma gëna yeb ci jokul muy Kuma Ndiaye mag li ñu jël ciaré bu baax ah balu mag lay fay sama lakk bop mag lay fay le ñaanal yalla suñu borom yalla mi nga xamne nak moy defal ay mbir yalla defal seen mbir yeen ñep ah jour bi nak mu dëgg yalla nak mom dañ ci ñaanal Assane Diop mu doon anniversaire lam ñaan yalla mu xépé ji aljana ji gëna kawé ci barke sayyidina muhammad ak ñam fa fekk ak ñaka fa fekk ñep ci daraaje muhammad Assane nak dëgg yalla nit ku baaxoon la nak nit ku baaxoon ma sha Allah dëgg yalla nit ku baaxoon te bëgg yaayam am seen nak mom bëggal ma bopam ta yalla tax rek dañ koy baax yalla suñu borom dane ni nga xamantene ne mom sen digënté ak Assane ak Yaay Ami Sen lala moy ci dundu bi ak ci dée bi yépp sa bu ñëw fi dañ leen fi fekk ah wa loolu yalla dogal loolu yalla dogal parce que tamit dafa doon nit ki nga xamantene du jappal di bayyi parce que mom sima la rek ben yoon rek lay toy ma sha Allah dëgg yaa bu mu ñu jappé tamit batay bayyuñu mu nekkax mom ak Assane yépp yalla jëlé ko fi taxul tamit fa mu taxaw batay la taxaw ñu ke ñaanal yalla tamit yalla may ko xolu muñ parce que tamit muñ amna solo ci doom adama yalla nañ ko yalla may ñu ko ñun ñepp ci barke sayyidina muhammad wa ma ngi jéggal nak ci cadeau bi bu baax mais ñu jël ci yaara bu baax et ni ma ko waxé légui rek ci Kuma Ndiaye jokul mom danaka man digëñu fi nekk ñepp sama xel lañ Cheikh Diop ki sama lepp la muy Magat Diouf Magat ma ngi lay nuyu jël ci yaara bu baax badu ma lay délo ziar ma ya ngam jàng bu baax yow tam xalé bu baax nga xalé bu ma jox cër bu baax ya na la yalla yokk ci kanam ak kanam Tammy Sène nak mo wara jotay bi ñu tok fi mère bu baax mère bu nekk ci koñ di défar di digël nit ñu lu baax mais kën tam du Assane Diop xam nga nit man na dé nga faté ko nit génn adina nga faté ko mais Assane dafa génn adina xamé li gëna yokku chaque jour ñaanam gi chaque jour da ngay yokku chaque jour yaangi wax lu baax chaque jour yaangi def lu baax Tammy Sène doon mère bu baax bu andax nit ci anda bu sincère di la wax dëgg di la tek ci yoon barki sayidina nga Assane Diop bi muy wax mariékati bi mu koy wax séri lu ndaw la mais chaque fête Tammy Sène yëkëti 10000 dama Assane Diop moko jox ma rékëti manon na né Assane Diop dé na mu arrêté kam mais ba tay mu ngi koy doxal motax tay dama warone liggéey ma dagg sama liggéey ñaw tok ta yalla rek tax makay ñaanal nak famu tudde yalla nak fa yalla dafa jamm ta ñaan ñu ko ñaanal fi yépp tay mu fekk ka fa ci barki sayidina muhammad mais yow badu kenn du yow ci mim rew yalla na la yalla yokka xala bu baax nga bu bëgg sey waju damay toga sa ya di watana mom yalla na la yalla yokka ci barki sayidina muhammad li nga yotu yalla na la ka yalla jox yalla nga am sa télé ba ñepp di la ci gis ci barki sayidina muhammad sante yalla bu baax sa digënté Assane Diop ah lool dafa reuy Assane Diop xalé sama naka yagal ci mbedd yaayam tamit ku baax la ñëw naa fii mu yaatal ma moo no ay xale ndaw lan mais Assane Diop dem na mais jëmmam mu ngi fi ndax lii chaque jour lay gën a yokk nga nit kon li kam sama naataango bi waxee rek nit dee na nu fàtte ka mais Assane barki sayidina muhammad ba mu dee ba tey kat fàttew ka même boo ko jëmee fàtte sa dangay gis ku yor image am wala man sama doomi mag buy bëri te dëkk Thiaray papa yàdd la tuddee boppaam tey dafa xat moo tax mën la ñëw mais sama yaayam sama mag la xoolal loolu bëgg yëg moo koy fay mais maa ngi ñaan Assane Diop fa mu tëdd yàlla ka yàlla xara àjjana fa mu jëm yàlla gën fu mu jóge ade yaay maa ngi lay nuyu di la siyaare dama lay bàyyi nga présenté wu mbokk yi Sane Diokul TV man la yaa Khady Mbaye yaay Pam Mbaye teur waa Assane Diop mii daa ñëw da bëggal ma boppaam yaa booy rek la may oowee yaa booy rek kon nag fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge Assane Diop yàlla na àggale ndawam àlaxira yaayam ji na nekk si koñ bi bëggaw nit ñi Ami Sène Ndoye boo jàddee da lay woo ba nga ñëw mu ne la yaa tooñ waaw yaa tooñ la lay wax ndax xam ne ne bu la bàyyee rek da ngay dem noonu mais da lay woo ba nga ñëw mu yedda la waxtaan ba sam xel ñëwaat Ami Sène Ndoye doomam ji mu ñàkk nii yàlla na xale bi xippee àjjana Assane Diop li mu doon ut àddina yàlla na ko am àllaaxira Assane Diop yàlla na àggale ndawam àllaaxira li mu fi am benn doom bi mu fi am ni yàlla na ko sut aw fan yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm alhamdulilah xam naa ne xol bi tooy na waaye nit bëgg nga wax ñu tuuti rek si Assane Diop Assane moom sama rakk la sama rakk la sama xarit la loolu wóor na ñëpp bëgg ma respecté ma dama koy ñaanal rek ñaan giñ koy ñaanal chaque année yàlla na ko fekk fu mu tëdd si barki sayidina muhammad waajuram yi mu fi bàyyi suñu borom may leen xolu mooñ munuma wax si moom daal man munuma sori si moom ndax est ce que mën nga ñu wax lan moo la gën a marqué ci moom non dafa amoon si man confiance ba pare respecté ma Assane lu mu dul wax ak nit da koy wax ak man billaay wallaay taala bañ na koo ba yaayam bu waxee la danaa man aada sa rakk wala sa càmmañ leen bu ma ñëwee lépp
am confiance man bëgg ma respecté mu ma ñëw tank añuma ba paré mom do ñu mu way ñibi moma yobbu ba sama kër dama koy ñaanal domam bi mu fi baye yalla suñu borom tek ci mom loxo ci barki sayyidina mohammed ika ñaanal lepp luñ ko ñaanal yalla nako fekk fu mu teud mënuma wax ci mom sax billahi waaw ah jërëjëf danaka assane dafa melni mu ngi fi comme ni ko ñib di waxe e saabu at bu jëlé rek ma gis ngeen nek ci wañ bi di défar bu mu bax ginaaw ma la ñëw di la xaaré e di la bay nga présenté wu nak e nga wax ñu sa digënté ak assane lan la wa ginaaw gi santé yalla julli ci yoonde bi di sante suñu wajuri di ñaanal ki nga xamné mo ñu dajalé fi di assane diop di ka ñaanal ci bisam bi yalla ñu ko yagal di ka ñaanal ñi di wo ñi ñaanal wéy daaw da yi nga xamné ñoo la fekk ci fofu ak ñi nga xamné fi mu nekk ni ñi nga xamné ñoo la fekk ak ñi nga xamné ñoo nekk ci ginaawam ay xaritam di ñew ñuy ñëp daal bayu ñu kenn dëgg yalla li mom mbékté la contenté la di ñuy yaayam bi di ko ñaanal yalla momit guddu fan ak wër yalla yokku bu mu yokku dëgg la li mom yombul parce que baax do ngam solo té li mom wané nako parce que baax am ko né man mom minu mu ko tellement parce que Ousmane Diop mi di xaritam doomu ndayam mo tax ma ñew fi ñew diko jappalé ci mbir mi waaw lol dal moy mbir ci dal diko ñaanal ñu lepp lu fi nekk di xew rek yeena ngay tok waaw wax deug yalla parce que tag nañu suñu place yaay ji wo nañu Ousmane Diop wo nañu ñu ñew japp ci bisam bi defal ko mu baax waaw ok jaaje merci di ñu jox seen waccu way tay ji mom borom bis bi amul lu ñuy wax ci mom papa yalla dafa baax man mi ta mi sen dama ñew ci koñu bëgg ma doomo ma ba suma yonne duma taxaw na dama yakam tu mu yondi ma faaw ma fayal dama kay baye yalla doom bi di assalam dum ne dafa bëgg sama doom bu daan bëre sama doom du am jamm du am salam du añ du ndekki ko na señ babakar dañ kay baye yalla nak bes bi mom mu ñu na borom señ doom mom man nañu wor na ci yalla mu sa aljana ndax señ doom baxna bëgg na xalé fu mu yag xalé moko fay yendul man ta mi sen mi dama kay baye yalla yalla mi fayal dama kay yalla fayal dama nek sama contrat maire ba mu sonna ci ma ci defal lu ne awma fayam dama kay baye sayidina muhammad mu fayal maka asan job dafa melni sen dekkando la e mais na la don dundé ak yeen asan job suñu dekkando bu yarul la bu bax la ndax yaru man la wessu ngay beure xale yu ndaw yi sax dañuy lijeenti pass di ñeukante daw ci auto yi da fa yaru amul la ken xaar ma yalla fu mu ngon bonu de taxaw escuteur bi lu mu daw daw day taxaw nu yo jamm santé yow mo nan gontu mere ba dama tassé mom day taxaw sama jigeen son may kassan ma ngi ni da ngay gontu mo ne ko mo ngi dem mo yobbu la mo ngi baye baye ma yobbu lolou ku bax rek moko man ñu ne ka son ju baye xamuñu ko walilu lañ nekkal war na sayyidina muhammad ñun nak doko xam mo la ginnaw nga diko doga xam te yow badu ku bax nga mo dama yag yow sa liggey bi yow su bëgg yalla ko yalla defal ya na sey su tundok mu sey degu ci barke sayyidina muhammad aje jere nga jëf mbokk yi Senal Diokou TV mbokk yi nek comme niñ leen ko waxe rek bobu legi ñing fi nga xam moy ke ñum Assane Diop yen nak rem mo 3e édition mu ne ñitt at ci souf waye mu nek fi ci kër gi nak waxtaan ak sama ben série bo xamni ni buñu duggé fi di wax Assane Diop fokk rek ñu waxtaan ak mom série ma ngi lay nuyu di la ziaré bu baax di la jox sa wacc way bu baax ma ngi lay fay di la ziaré alhamdullah rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim Assane nek xalé bu baax dafa nan fekk sama kër lu dugg ci taga bu mo te jaaru sama kër dina fo xam man ka fa ma re geussam ma rek may fo maka asan baye ma di ma geuss xalé bu baax yalla rek ah mon bind mon sak indi fi bu soxla day jël yalla rek moko jël nek xalé bu baax bu nangoo liggey beugii mbokam beugii magam beugii rakam sama waaka ñi kuma su gis ko waxre sutura ma rek da ka yebon da ka dan geusum di fa wax mom di ka fax mom bu ñewé keugale ka fa man di reex man ta am bijo yo da nga bëggam liggé da nga bëgg ni bayyi liggé ma ka asan liggé len fi yalla indé na ndugé rek uji suñu borom di ka ñaar fu mu tudd yalla su ay skam xalé bu baax bu yaro amul ben problème alam ñeb ko bokk mom lo fekk ci mom jël naka xalé rek xëñu yalla rek ah mo dogal li amna ñetti at ndi ka ñaanal yalla suuf ay skam allah la nek ana flayam yalla egal ak ndawum allahira asan yalla egal ndawum allahira jere tout ngeen di dem fenen jaxle jaxna lepp li ngeen sola ci information mu ngi fi ci Diokou TV seen bëgg bëgg moy suñu yité ngir taf seen banner Diokou TV la télé de la jeunesse abonnez-vous